qu'est-ce que maman? Gono mare o gono maña ke kex te yitte lo sama seur lay ser motax malay wo gis nga ko wi ou non yow ñep mën nañu wax sax la mignon bamu dess yow ndax li la mignon mën ci yow say mbokk sax mënu ñuko fi la gene ay million sauvé la yegna ko yi fet man ala daf ngoy jaral jaa sama ngol dama resté digne bamu ma ñew sangu suuf man den wax len woor li mom daf ma jaaxal li lan la des jours malik ñew yalla jamm dimbele mo wayo fekke def erreur reconnaître ko mom moy fek ma tay kala kos da ngay ndelu kra lay ci bobom li la ron def mais fam ñu deglo te nak ki dara am safuma ki limi wax ni ki fu ko tek yow journaux yi revue de presse yow lañuy waxtane ma ñew fi nga boy takal ko monet jam mais laissez le dire ala nit ku ba li ma don def yeup yo ya ta tagnatad nga tere ma nelaw lim gënoon a bëgg mooy toog ak yow. I don't wanna use some of my faiblesses.